Aïda Diallo nag ma leeral ci lu gàtt fit wi ñu yaakaar nit ñi am na ko amu ko dafa am lu ne ci ginnaawam ak ndof gu mu ndof ak ñàkk gu mu ñàkk xel ak ñàkk yàq gu mu yàqu ak bon gu mu bon loola moo tax muy def lii muy def lépp li tax ma wax nag ñoom ci communication lañ bëgg a jaar di jaarale seen wax jëpp muy lu ñaaw ak lu bon lu nañu di ko wax waaye li muy wax mooy li muy def Serigne Touba lay jéem a bëreel Serigne Touba lay dëkk waaye loola du egg ci Serigne bi yoonu murit ci boppam lay song maanaam képp ku jéblu ni aslamtu nafsi yow la Aïda Diallo song yaa xam nag Mbàkke nga sant Buso nga sant ab Cheikh nga loo mën a doon yow la song mbir mi nag bu ñu yaakaar ñun comme ni ko nit ñi ampleur bi ñu ko jox jàpp ne maanaam Aïda Diallo dañoo adduna sépp bu dafa war a jóg dal ci kawam déedéet danañ ko faj te li koy faj lu tuuti lay doon loo xam ne ci yoon wi lay jóge saayir lay doon nag du doon baatin zahir si baatin bi mën na cee dugg de waaye na la wér ni bul jàpp ni maanaam yoonu murit tey bu fekkoon ne dañoo sonk Sénégal bëgg a faagaagal Sénégal yoonu murit bu ñu jógee mën nañoo fekk loola li ma la wax mooy doole jooju benn daayira rek xajul ci Aïda Diallo waxantu bala ak ñaari daayira waxantu bala ak ñetti daayira te ñëpp a koy bokkandoo rek mbir mi tege fi suuf ndax yow ñàkk respecté Sëñ Muntaxa ñàkk ko warmal benn xalifa bu mos a jaar histoire bu mel nii nga def ci Sénégal musta am yow Aïda Diallo benn xalifa musta am lii nga dem dikk tey suba tey poroxaan jël dara du ci dëgg bañ la yóbboo ba mën man la ba yóbbu poroxaan xaalis bañ la jox nga ko sëñ bi laalu ko ci loxoom la ngay wax naan sëñ bi nee na da nga xool ci soxna jaara loolu yëpp ay tappale la ña ko doon def nag ña ngi ko àndal ak yaag ñu koy def yëpp loolu tëpp na leen leer na itam képp koo xam ne mbokk ga ak noo mën a bokk ci yoon wi ak noo cër boo ci mën a am na la wér ni taalibe yi mën nañ laa sànni fële fañ lay sànni mooy bu fekkee ni Serigne Touba moom nga bëgg a jënd leneen ñu romb la fële teg la fële waxuma la jox la sax waaye nuyu sax mën nañ la ko bay defati wala bu ñu la nuyoo la cati baaraam nit ñi xàmmee nañ defuñ jënd yàpp leen te Serigne Touba lañ gëmuñu keneen képp koo xam nag mel nga ni nga war mal def li nga war bu boobaa day doon tawfeex fa saase waaye bu fekkee defoo ko nit ñi yow ku ne mën nañ laa bañ a faale sax mën nañ laa bañ a xool loolu nag na bàyyi xel taalibe yi defuñu jënd jàpp leen lenn lu ko jar amu ci àdduna te it na Aïda Diallo mii am na ci loo xam ni ministre de l'Intérieur ci boppam ba ko Serigne Mountakha ne nañ la sànni ca sën ba digal la nga bañ tere la nga bàyyi loolu tere la nga ñàkk a bàyyi booba normalement ministre ba mu demee ci moom bi koy ñaan autorisation ak cant waroon ni ko yow kat mënutoo loolu ndax soo ko defee mën naa indi trouble public ndax Serigne bi wax na lii waaye ni ko Aïda Diallo citoyen la comme ñëpp su bëggee def léegi ak cant su fekkee ne du indi trouble public mën na ko def am Aïda Diallo xam nga ne fu mu defuk cant trouble public mën na fa am coow mën na fa am te loolu bis nekk tey moom Touba moom dootoo fi teg sa tànk Ngaabu dootoo fi teg sa tànk feneen itam Dakar itam fépp foo ko defee na nga xam ne noo ngi waajal ci fan yu néew du mat ay bis loolu sëñ bi dina ko yëg ñëpp dina ko yëg nun ñëpp jóg nañ fi ñu toll nii pare nañ yow pour nga teg mbir bi fi suuf lu la neex nag mën nga caa nekk waaye di nga teg Serigne Touba fi suuf teg Serigne Mountakha fi suuf yoon wi nga teg ko fi suuf ak koo mën a àndal nag ak ku la mën a gemb yàllante woon tey Amérique gemb la kon ngay xam yoon mooy lan kon ngay xam Serigne Touba bu la Amérique gemboon laa wax tey ngay xam kan mooy Serigne Touba waxantuba la ak nag keneen ku sa xel dem wala ku la yaakaar ñooñu nga àndal itam ñu lay wax ak di la xalaatal ak di la xelal ñoo gën a nekk see bu ñu jël seen responsabilité léegi te teel a dellu ginnaaw bàyyi muy Saliou Samb ak Mbow damay ko même ci digg balaa jaar ndax yéen ñëpp Saliou Samb bokk na ci li nga bu mujj bi nga ñëwee kër Sëñ Mountakha rek gis nga leen fi def enregistré Sëñ Mountakha den di ko génne di ko teg yow Saliou Samb te yaa ko def na leen leer nag duñ nekk ci guerre de communication fi ñu toll nii mbooleem kuréel yi nekk ci yoon yëpp daje nañu waxtaan nañu loolu wax naa la ko dinañ ko diggaale mu jeex tàkk fi saa si incha allah diggaale gi nag na la leer ni lu toll ni tarfat ay ni dong lay doon jaaxaloo yoonu murit jaaxaloo kenn ci yoonu murit dem nga bay tudd maam Cheikh Fall naan da nga koo gént lu ne nga dugg ci li sëñ Fallou Fall moo doon wax lépp dëgg la kooku doon wax barki dem bu banaa tey rek la wax di wax di dal ci kaw yoonu murit naan kenn gëmatu ci Sëriñ Tuubaa Aïda Diallo dafa mën a jàngal kenn ngëm kan la mën a jàngal ngëm man koo xam ne tekki woo dara dafa ñaaw yow Saint-Valentin bi nga xam ni yow sa yoon mar nañ ca bañ a nekk nga wëlbati ko jóge ci Sëñ Mountakha Porokhane ñu ñëw Dakar ngeen ni da ngeen defuk cant di fecc di mbumbaay ni da ngeen di feete Saint-Valentin ba noppi di tudd Sëñ Tuubaa loolu nag li muy jur la Sëñ Tuubaa waxoon rek seytaane dafa fekk sama digganteeg yàlla neex lool jag lool dara yàquwu ci mu naqari seytaane mu seet mu jëm koo yàq mënu koo yàq kon diglu wax bi kon li ma la wax ni Sëñ Tuubaa kenn mënut a yàq ci liggéeyam dara kenn mënu koo tilimal Sëñ Tuubaa nee na seytaane def na lu ne ngir sama digg yàlla ni mu mel mu bëgg koo yàq mu naqari ko mënu ko mu ne nigal ma ñëw ñaawal Sëñ Tuubaa ana nu ma seytaane yu ñaawale day fekk ku nekk ci lu mu wërta nekk ku mel ni Aïda Diallo mu ne ko demal tuddoo Sëñ Tuubaa ak ñeneen ñu mu mel lii de man dañ faj Aïda Diallo fajaale leneen lu Aïda Diallo ndax mbir mi yemul foofu rek bari na ci ay kuréel yoo xam ne mi ngi feeñ fenn fu ne nit di fa jóge di wax di tuddoo sëñ bi te dara du ci dëgg loolu lépp nag ni ñu koy enquête di ko xool benn bu ci nekk waxoon naa leen ko da ngeen defee nag dañoo tëdd dina la mais kenn tëdd dina lenn lu ci nekk ñu ngi koy càmbar di ko xool Sëriñ Tuubaa nag kenn du ko dëkk waxuma la am réew du ko dëkk nit jinne du ko dëkk nit du ko dëkk li wér daal mooy mbir mi day yem fii
te dinañ ci taxaw temm incha allah rek na ngeen bàyyi seen xel nag yéen murid yëpp na ngeen xaar déglu fan yu néew incha allah dinañ leen ko yëgal yéen ñëpp li ñu war a def nu ànd ko mbir ma jeex takk mu jeex te sëñ Mountakha it dina ko yëg bu soobee yàlla ndax li nga def nii yoonu murid yëpp nga attaqué am na murid yoo xam ne tàngal seeni xol rek mën na laa yóbbu sax sawar waxantuma la ak ngay al ko adduna te mboolem murid yi ñi ci gën a tuuti ki ci gën a tuuti ka xamul dara sax ab xolam jeex na ndax nii nga bëgg a def yoonu Sëriñ Tuubaa bi bëgg cee nekk di tilimal te mënoo cee tilimal dara bañ noonu yeeg ñenn ñi nga xamante ne bi dañ ciy profité wax ñooñu itam saye boo ñu wax ba seen xol waaye lii Sëriñ Tuubaa am dara mënu koo dindi ba ilaa yawmi diin nii lay mel di continuer dara du ko dindi ku mu naqaree ku mu neex benn yi nga xam nag ñoo ci nekk muy mbokk muy ku mën a doon nekkoo ci li mu war a nekk kooku affaire am la waaye mënoon yoonu murid bu dee 160 wala 40 yi déedéet 10% wala 5% nga ci xool yoo xam ne nit ñi mën nañ leen a xàmmee ñu nekk ci yoon wi di mbokk wala lu ñu mën a doon la ñuy def nit ñaa ngi teg seen bët te kenn faaliwu leen te jëppi nañ leen bàyyi nañ leen saye boo ñuy wax si guddeeg bëccëg loolu nit ñi xàmmee nañ leen loolu lañ bëgg a wax waaye yoon wi moom dara mënu koo yàq moom ñoom borom sange na ko ba noppi yow nag tuuti nga ci yow ak ki la gemb ak koo mën a àndal saye boo ngeen xam ne loolu moom jeex na te dinañ ci jóg ñun ñëpp te léegi lay doon wax naa la ko léegi mboolem kuréel yi waxtaan ak ñoom ba noppi pare nañ fi ñu toll nii ngir jóg jàmmaarloo yow te jàmmaarloo gi lu tuuti lay doon mbir mi tege fi suuf Touba moom waxaale wuñ ko moom sab tànk dootu fi tege waxuma laa ngaabu cant yi ngay def arrêt Sëñ Touba na nga ko génn ci sa lépp yaa xam ne bu fekkee nag da ngay tuub woo déclaration presse bépp ñu kooku yaa xam waaye mbir bi daal moom yoonu mu daal mayituñ la ko moom bis nekk day lay jeex daal mayituñ la ko loolu moom la leer ñëpp te di ngeen si xam dara ba balaa yàgg léegi danañ woo ñëpp ñu ñëw teew nañ ko defee woon ca Carmen ak lu ko raw ak leneen na lañ koy defee mbir bi day jeex kuréel yëpp wax naa la ko kon foofu laa mën a yem ak yéen ba sàq bi ñëw incha allahu léegi ñu leeral ci sa lépp incha allah jërë ngeen jëf